vraiment bi ñu la nommé ministre de la justice dama am lu ma metti parce que si sa doxalin boobu ba tey ñi ma jiitu wax nañ ko wanewu benn yoon bu nit mën amee yaakaar ci yow que justice na am ci réew mi vraiment da nga bàyyi comme référence Montesquieu sur la séparation des pouvoirs, sur l'esprit des lois, pour dire référence le président de la République Macky Sall dans ses rapports avec la justice nga xam ni dafa am une justice pour ses partisans et une justice pour ses adversaires politiques. ñu xool ni nga conduire le dossier du député Khalifa Ababacar Sall. Son droit n'a pas été respecté à son arrestation, ni à son élection en tant que député, ni à la mise sur pied de la commission ad hoc, ni à la levée de son immunité parlementaire. Alors que on a des corps de contrôle ñi nga xam ne ñoo ngi fi incriminé ñi nga xam ne ñoo ngi ci pouvoir bi depuis lors ñuy xaar pour que justice mën a def liggéey bi war amul dara luñ ci def. célérité bi ñu indi ci dossier bi dossier Khalifa Ababacar Sall bu ñu ko indi woon ci dossier yi ñi nga xam ne ñoo ngi tey ci wetu le président de la République Macky Sall on comprendrait au moins que am na une justice bi nga xam ni elle est là pour tout le monde et loolu mooy li ñuy regretter de façon générale vraiment sama 3 minutes tey foofu laa koy yemale.